asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw di namanti ko ñëpp di nuyu tamit sama mbokk yi waa Guinée waa Yarang waa Samen waa Tanaf waa Banger waa Badiana ak waa Balingor mooy foofu vraiment ci lël bi gars yi daal teral nañ ma lool léegi seen buur bi moom teral nañ ko lool bi may dem sax léegi sàllit naa foofu parce que jox nañ ma foofu ay mbuus yu doon macha allah waaw maa ngi nuyu waa Balingor yëpp waaw di leen ñaanal jàmm gu ànd ak gudd fan ak wér ak waa Bunkiling waa Keñatu waa Bayla waa Inoor yëpp daal Casamance yi yëpp daal en général waaw yow doo nuyu waa Tanaf ak waa Tanaf ak waa Banger ak les Simandi ay Baki Diop waaw ak les Samen Santo waaw sama mbokk yëpp daal biir Guinée yëpp tamit maa ngi leen di nuyu waaw di ñëwaat encore ci baaxee doomu aadama yi encore yeneen kii di nuyu sama njaatige bi nekk tamit Badiana muy Xaasim ak waa dëkkam bu baax bi macha allah mooy dëkku Eumeu Sène foofu tamit léegi teral nañ ma ñaanal nañ ma nit ñu baax lañ macha allah baax a baax macha allah yal na leen yàlla doolu jàmm gu ànd ak gudd fan ak wér bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dolli ñaan tamit waa Casamance yëpp yàlla dolli fa jàmm abadan waaw Casamance rek développé ba faw waaw léegi Sénégal yëpp sax développé ba faw bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñëw comme ñi ngi ci ouverture des classes maa ngi ñëw ci loo xamante ni képp ku ko jox encore njabootam yàlla dina ko defal ibbeeku lépp lu mu jàng dina ko xam yàlla dina ko xamal sax lu mu jàngul incha allah te loolu dama ko joxe gratuite fii sabilillah même ku ñëw nag dinaa ko defar nag ma def ko ci ay mbuus bàyyi ko fii ci waa les Chamchi TV incha allah képp ku ci bëgg bu woowee professeur Yatma Niang incha allah dina ci jot incha allah dinaa ko fi bàyyi waaye man comme du ma toog waaw damay nekk fii une semaine nekk Casamance man maa ngi foon avant tabaski ba léegi maa ngi doog a ñëw te incha allah du ma fi yàgg xam naa ay une semaine yooyu incha allah wala 10 jours mooy maximum incha allah maa ngi joxe li nga xamante ni képp ku ko jox doomam mu naan incha allah yàlla dina ko may le xel mu neex ba nga xam ne lu mu jàngati incha allah du ko fàtte mooy waaw mooy ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi zidni ilma baat bu gàtt la benn phrase bu gàtt la mais da nga koy bind ñeenti téeméeri yoon ak fukk ak ñeenti téeméeri yoon ak fukk ak ñeent boo ko bindee mais ni nga koy bindee da nga koy bindee ci ndoxu maaul wet ak zafaraan ak zamzam ak lem moom nga koy bindee ñeenti yooyu moom ngay composé après nga bindee ko waaye boo ko bindee ba pare itam da ngay ut tàndarma bu tooy bi chaque jour da nga ci ut na 40 chaque jour mu lekk benn daal di ciy naan balaa moo ndékki incha allah lu mu jàngati incha allah du ko fàtte incha allah yàlla dina ko may sax ba may ko lu mu jàngul waaw incha allah waaw ma dolli ma indiwaat itam képp ku bañ a am loxo bu metti képp koo xam ni bëgg naa bañ a amati loxo buy metti parce que lu metti la lan moo tax ma dem gëstu ko pour gis naa nit ku mu daloon sama benn xarit mais fekk boobu jour boobu yàlla dogal man maa ngi toog ko ci gardien yi léegi ci mbedd yi
jour boobu mu metti ma lool te boobu ama ci yoon yàlla dogal na ma ne lii daal bu ma delloo moom ci àll bi incha allah dinaa ci gëstu spécial yàlla dogal am naa ci ay yoon macha allah ay yoon yu gàtt yoo xam te ne dama koy bëgg a baaxee ak doomu aadama yépp mooy benn bi képp ku gis xeer wala bant ci diggu yoon nga dindi ko ak sa loxo boo ko dindee nga teg ko si foo xam ni nit moom du fa gaañ incha allah kooku képp ku koy faral di def dootul am loxo buy metti incha allah beneen bi itam nee na boo fekkee ci yoon ndox mu taa nga jël ci ndox boobu nga raxasu ci nga raxasi say ñaari loxo incha allah dootoo am loxo bu metti incha allah yooyu mooy prévention yi mais nag am na tamit ma jàngale ni tam lan moo koy faj képp ku amee wala képp ku gis nit koo xam ne am na loxo buy metti ak lu metti incha allah bu bënagul am na bu yomb boo xam ni boo jëlee essence bi ñuy def ci oto yi ut ci lu toll les kaas ataaya dugal ci baaraam biy metti bàyyi ko ci 5 minutes nga dindi bu yàggee tamit nga koy répété waaw nga koy defaat incha allah boo ko ci dugal nga bàyyi ko ci noonu ci bis bi di nga nalaw ba doyoon incha allah te du yàgg dara dafay dem yoonu dina bënn ou bien mu disparaître incha allah ba tey mu indi ci encore mais bu nekkee itam dafa rax liggéey itam mën nga saw ci benn pot nga ci dugal encore baaraam bi loolu encore dina ko tojal incha allah waaw loolu daal baaxee na lañ ko ci wàllu loxo buy metti ma indiwaat itam ci kii ci angine mooy fi mooy am daal benn bul booy xam ni booy lekk walla booy naan dafay metti day metti waaw xamoon ni ñu koy woowee ci encore ci tubaab waaw mooy angine waaw noo ci olof laay wax mooy waxu waaw mooy waxu waaw loolu lu koy faj lu yomb la encore mooy buy ku ot sunguf buy wala doomu buy nga jël ci njëgu 100 francs def ko ci kaasu verre wala kaasu banko mais ngeen moytu di naanee kaasu plastique lu tàng dafa indi kii cancer donte ne les cancers boobu yàlla may nañ ci ay yoon incha allah dañ koy faj bu sorewul incha allah képp ku ko am incha allah bu ñëwee fii dinañ ko faj ba mu wér incha allah jarul dem Tunisie wala Maroc incha allah waaw bu sorewul donte ni sax am na doon incha allah maa ngi ci angine bi ba léegi mooy buy bi moom ngay ut njëgu 100 francs def ko ci kaas nga tàngal baraada ndox comme baraada bu ñu ataaya nga tàngal ko ba mu tàng nga sotti ko ci kaas bi def ci suukar après nga yëngal ko bàyyi ko ba mu nugg nga koy góob bu kaas bi di jeex ngay wér ci saas bi incha allah loolu tamit sama mbokk joolaa yi ñoom moo ko jàngal yàlla na yàlla dolli gudd fan ak wér ak lépp lu ñu bëgg yàlla defal leen ko yàlla dolli ci Casamance jàmm incha allah yàlla na ko yàlla def abadan incha allah képp ku wax amin sax yàlla na ko yàlla defal daayiman incha allah beneen bi encore maa ngi joxaat prévention pali ak lu koy faj prévention pali ñaari façon la am na boo xam ne jigéen bu nekk en état de grossesse kooku waru ko laal mooy bi nga xamante ni da ngay ut feuille papaye bu jaune ak mbantambaare benn feuille papaye bu jaune mën nga ko dagg moom ci digg bi ak mbantambaare lu toll ngëpp wala bu la neexee nga buddi ci
ñaar ba ñett lépp ak kii yëpp ak ren bi yëpp après nga baxal ko ak benn doomu limon doomu limon bi da nga koy dagg moom ci digg bi benn partie bi rek nga ci def mais doo ko xolli nga baxal ko ba mu ñor nga ciy naan kaas ataaya wala sax kaasu ndékki bu la neexee parce que amul effet léegi secondaire foofu la ñu tubaab bi di naxee dañuy wax ay dosage tey ñoom lu ci bëri lu ñuy liggéey ay calmement la yàlla may nañu ko kum neex kum naxari loolu la yàlla dogal un point c'est tout waaw mooy kii waaw mooy mantamare boobu ak feuille papaye bu jaune bi ak doomu limon boobu képp ku koy baxal sax di ko naan de temps en temps incha allah benn tawat du la jot incha allah benn laa la wax incha allah doo mosoo dem incha allah fa ali hôpital incha allah même itam papay gallo léegi soli bunkiliñ ci Casamance jàngal na ma beneen mooy rat mais rat bu ci jël lu bëri jël ci juróom-ñaari xob ak nëb ci ngeer nga baxal ko def ci xorom encore tuuti di ko naan kaas ndekki añ mais reer bu ci def moom xorom kii bi kaas bi ngay naan moom ci ngoon gi bu ci def moom xorom parce que baaxul ci tension léegi loolu képp ku koy naan incha allah doo nee na paa bi am na xawma juróom-ñetti fukk xawma juróom-ñeent fukki at ou bien téeméeri at lu topp parce que ba may ñëw moom ci Casamance nee na amul benn garab bu mango temps tubaab yi la yàlla may na ko gudd fan ba mu magoon ci dëkk ba macha allah yàlla na koy yàlla yërëm daaw ji la wàcc moom liggéey macha allah waaw boobu nee na képp ku koy utiliser moom musul taxaw buntu hôpital macha allah waaw maa ngi woon ci prévention palu bi ba léegi mais jigéen bu nekk en état de grossesse kooku ut leen doomu papaye bu ñor bii doomu papaye bu ñor nga jox ko mu lekk ko pendant 3 jours bu la neex chaque jour nga jënd benn doom ak sa njaboot yépp sax nga jox leen ko incha allah dina faj les fièvres jaunes ak palu ak dina ko faj dina ko prévenir en même temps mais beneen bi nga xam ni mooy mantamare ak feuille papaye ak doomu limon boobu 3 yooyu les préventions la mais en même temps dafay faj tamit les fièvres jaunes ak yaram bu tàng ak gémmiñ ju lewet mais attention les fièvres jaunes ñaari façon la am na bu weex ak bu jaune bu nekkee bu jaune docteur yi dañuy bañ lool di wax moom lay benn la mais ñaar la am na boo xam ne mën nañ ko gis ci weex mën nañ ko gis ci bët boobu mooy bu jaune mais bu weex bi c'est invisible à l'œil nu kenn mënu ko xool ni ci bët ba gis ko wala nga xool ci weex il faut analyse donc te boobu képp ku ko amee mooy fièvre jaune buñ ko piqûre bu yàggee ba yàgg 2 heures de temps day dee loolu jox naa leen ko fii sabilillah mooy xoppu mbantambaare feuille papaye bu jaune ak benn doomu limon doo ko xolli nga dagg ko ci digg bi mooy 3 yooyu nit ñu bëri ma ci dégg nag di ci def ay émission waaye ba ma koy joxee yàgg na ci rajo ci daara fajtal am na ñu koy déformer di wax dañ ci boole lii rek mais loolu man maa ko njëkk a joxe ci rajo waaw muy yooyu ay maire yu nekk les keñatu ñoom ma ko jàngal am na soose am na joola ñoom laa gisoon ñi daw di njëkkante ci foro bi man ma taxaw foofu di leen xool waa di kalante ñoom jox leen xaalis pour ñu jàngal ma waaw man maa ñëw fii man maa ko jàngale fii ci sabilillah parce que gis naa ni lu ëpp luy rey fii en Afrique mooy palu lu ëpp luy rey en Europe mooy fièvre jaune loolu moo tax ma joxe ko pour doomu aadama yëpp ku nekk jullit ak ku nekkul jullit yëpp man maa ko joxe loolu fii sabilillah waaw ma ñëwaat encore ci fuuf maa ngi jégalu nag parce que émission bi gars yi dañ doon wax dañ ñëw ci alxuraan mais tamit dinañu ñëw encore ba léegi waaw maa ngi ñëw encore ci fuuf ñi ngi ci nawet
loolu moo tax il faut ma ñam encore ci loolu mooy instant bi ñu ngi ci nawet ba tey loolu moo tax moom léegi palu bi dafa bëri mais tamit am na ndaw ruur mooy jaan yi encore dañuy bëri loolu moo tax fuuf képp ku koy jël di ko sangoo wala encore di koy takk wala encore mu uti benn kuddu bu ndaw benn kuddu café bu ndaw def ko ci kaas def ci ndox mu tàng segg ko ba mu set ak morceau bu set nga jël loolu di ko naan pendant 3 jours loolu tamit jaan du la mat en même temps dafay faj tamit képp ku jaan léegi mat itam mais am na aaya bu mu àndal benn salaatu bu mu àndal mooy kii léegi salaamun ala noohi fil alamin inna kazalika najzil muhsinin boobu képp ku ko bind encore juróom-ñaar yoon boole ko fuuf boo moo waxoon di ko sangoo di ko naan incha allah jaan du la mat même ku jaan mat itam buñ ko defalee incha allah yàlla dina ko may féex jaan boobu loolu lugg la encore yàlla dina ko wàccee incha allah ci kàttanam ak mbaaxam incha allah mbokk yi maa ngi ñëwaat ba léegi encore ci publicité ñaari téere yu Cheikh Tidiane Niang encore ak doomam bii di Yatma Niang indoon fii mooy mucc ak mos itam téere yi bi mooy numéro 1 bi mooy numéro 2 mais indi na ay yoon ci istighfar indi na ay yoon ci latif indi na ay yoon ci examen ak concours ak yeneen waaw loolu yëpp encore mi ngi fii waaw képp ku ci bëgg bu wootee ci numéro boobu ñuy joxe ci Shamsu TV incha allah waaw dina ko am mooy les 77 113 05 05 képp ku bëgg moom ci téere yi incha allah dina ko am maa ngi ñëwaat encore ci am na ay garab yu ma indaale yoo xamante ni képp kuy mooy je marque maa ngi ko yore képp ku nekk tam bitim réew bëgg ay këyit dina ko am incha allah ci at mi incha allah loolu boo amee ay garantie yu leer dama lay wax nga bàyyi ba gis nga doo ko fay incha allah waaw ak lu jëm tamit waa ci kàttanu sëy garab gii dafay faj diabète en même temps dafay dox encore ci waa ci kàttanu sëy daf ciy dox bu baax incha allah ak luy dox ci ulcère d'estomac ak hémorroïde ak ndoxu siti yooyu yëpp indi naa ci ay yoon ak ku sëy lu yàgg amul doom wàllu kàttan moom indi naa ci ay yoon parce que am na nit kuy sëy di gaaw egg am na koo xam ne ndoxu sëyukaayam ci góor ñi am na ñuy sëy ñu koy jiiñ moom la jigéen ñi fekk majeure partie ci góor ñi parce que am na ñoo xam ne seen ndoxu sëyukaay moo oyof loolu moo tax loolu tam ñu bëri dañ koy jiiñ moom ci jigéen ñi fekk góor ñi la itam loolu itam indaale naa ci wàllu garab donte ni man ñaari version yëpp laay jàng ak Alxuraan ak garab waaw lu ci nit bëgg rek incha allah daal am na fii incha allah mbokk yi maa ngi ci fii tamit ba beneen yoon di nuyu sama mbokk yi waa Casamance yëpp itam ak waa Njambur ak waa Bawol waa Njengom ak waa Réfane sama mbokk yi ak waa Xombal yëpp ak waa Paal bu sama dëkk maam Rawaan Ngom waaw ak waa Ngajji ak waa Xabaan ñëpp daal ak waa Géejawaay bi ma dëkk itam maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu Alaaji Karamo léegi Fati ak Alaaji Ma Ansu Ñang sama maam ak Moustapha Ñang waa Siriman yëpp
mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi kii après ba beneen incha allah